mbokk bi day laajte mu ne ndax obligation la jigéen daal di muur kanam xar kanam. fay laaj boobu dañu koy faral di laaj ñu ciy tontu di wax ne du lu war ci jigéenu jullit mu muur kanamam naam li gën mooy mu def ko comme na ko Cheikh al Albani rahimahullah daan waxee te loolu tamit fi'lan mooy li wér ci borom xam yi jiitu woon bi yàlla subhanahu wa taala digalee yonente bi alayhi salatu wasalaam yaa ayuha nabiyu qul li azwajik wa banatik wa nisaai almuminin yudnina alayhinna min jalabibihin yàlla subhanahu wa taala digal jullit ñu jigéen ñi wala jullit ñu góor ñi ñu digal seeni njaboot yu jigéen ñu muur seeni yaram sol yére yoo xam ne yére yu jot la jigéen ña jël seen sër ya daal di koy muuroo dafa am ci suratu nuur fu yàlla subhanahu wa taala waxee ne wala yubdina zinatahunna illa ma dahara minha bu ñu feeñal seen taar lu dul loo xam ne moo ca feeñee loo xam ne mënut a ñàkk a feeñ illa ma dahara minha mu nekk ci ñaari bërëb illa ma dahara minha ci ne loo xam ne mënut a ñàkk a feeñ kenn mënu koo nëbb wala loo xamante ni mën na ko feeñal ci ñi nga xam ne ay maxaarimam lañ ay maxaarim mooy li mu wax ne wala yubdina zinatahunna illa li buulatihinna aw abaihinna loolu mooy loo xamante ne bi mën na ko feeñal ci ñoo xamante ne ay maxaarimam lañ mooy ñi nga xam ne sëy mënta dox si digganteem ak ñoom ñi mu bokkal deret masalan papaam ay magam ay rakkam wa hakada ñooñu am na ci yaramam loo xam ne mën nañ koo gis te jàmbur bi mënu koo gis ci jigéen bi nga xam ne day muuru mais fële na le mu wax fa beneen zina boo xam ne dañ tudd az zinatu zahira yenn ci as saxaaba yi yenn ci as salaf dañ ko doon tekkee ne mooy maa fawqa thawb mooy yére bi muy sol taar bi ci feeñ loolu mënu koo ñàkk feeñal ñenn ñi ne moom mooy kanamam ak ay loxoom ñenn ñi ne loolu mooy kanamam ak ay loxoom ndax dañ doon jàpp ne xar kanamu jigéen nekkul loo xamante ne bi awra la te ci ay xadis wér gis nañ yonente bi alayhi salatu wasalaam gis ay jigéen yoo xam ni muuruñu seen kanam te déggalu leen ne nañ ko muur ay xadis yu wér yoo xamante ni ci jamonoom yonente bi alayhi salatu wasalaam wax na ak ay soxna yoo xamante ni dañoo muuru te muuruñu seen xar kanam te diggalu leen ñu muur ko loolu mooy iqraar bi ñu doon wax fii sànq loolu gën a feddali ne kon muur seen xar kanam yi nekkul woon lu war donte am na ñu ko doon def ndax yàlla ñaax na ci jullit ñu jigéen ñi waaye tekkiwul ne dafa nekk farata lu war loo xam ne bu ko defulee amul muuraay loolu position bu xaw a dëgër la boo xam ne am na ci borom xam-xam yi ñu ko am mais xaw na diis tuuti moo tax li ñu gën a wax dëgg yàlla convaincre ci masala boobu mooy wax ne moo gën a mat waaye nekkul obligation bu war boo xam ni daf ko war a def wala ilmu inda allah ndax boo xoolee ku mel ne Cheikh Albani li mu doon wax mooy ne Abdullah ibn Abbas am na athar bu jóge ci moom ci ne li nga xamante ne bi moom la jigéen di feeñal ci kanamam mooy bët benn bët loolu wérul pour mën a xool lu mu xoolee amul istisna bu am ci kanam mooy amul exception ci bu fekkee kanam awra la loo xam ni war na mën a feeñ wala mu génne ko ci kanamam léegi bu fekkente ni muur kanamam dafa nekk lu war ba nga xamante ni condition yi nekk ci ni muy muuree yeneen partie yaramam noonu lay muuree kanamam ndax condition yi mooy dafa war a nekk loo xam ne xatul dafa war a nekk loo xam ne yaraaxul ngir nit ki bu xoolee bañ a gis dafa war a nekk loo xamante ni gàttul léegi bu fekkee da nga ne dafay muur kanamam ak loo xamante ni yaraaxul kon moom nan lay gisee buy dox nan lay xoolee naka lay mën a gisee li nekk ci kanamam naka lay mën a xoolee parce que amul benn texte bu ñëw def exception ay bët amul boo nee da ngay génne ay bët lii la may pour nga génne bët yi loolu moo may keneen mu génne kanam gi yépp loolu kon foog nit ki comprendre ko moo tax boo gisee nit mu niqaab génne ay bëtam nee ko fan lan mooy sa dalil ci bët yi nga génne amul benn dalil bu ñëw wax ne na dafay génne ay bëtam amul boo jàppee ne muur kanam dafa nekk lu war bët day duggaale ci kanam te loolu boobaa problème bu rëy lay nekk moo tax li gën a jege wallahu aalam mooy ne loolu dafa gën mais nekkul lu war wal ilmu inda allah hada wallahu aalam wa sallallahu wa sallama ala abdihi wa rasulihi nabiyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain wassalaamu aleykum wa rahmatullah